benen xéetu arnaque bu ñu ràññee jamono ji ci suñu réew di Sénégal. Ah oui, benen xéetu arnaque te mu nekk arnaque boo xamante ni ñu ngi koy jaarale ci plateforme bi di Facebook. Bu dee yow nag bëgg nga xam yan xéetu arnaque la, maa ngi lay ñaan nga seetaan vidéo ba mu jeex, nga daal di abonné, fekkee abonné ko nga aimé ma vidéo bi, partagé ko ba keneen ku nekk mën see jot, mën see jëriñiko. Kon fii lay xewee Thialo Vision, on va ñu dem. Assalamualaikum, mbokk yeen tan di safoo chaîne bi Thialo Vision. Gaay maa ngi leen di nuyu, di leen ziara, di leen jox seen waati waay, te tamit di leen wax dal leen ak jàmm ci seen chaîne YouTube bi Thialo Vision. Gaay kon ngeen ko waxee ci début de vidéo bi rek, te dama fasiyene ñëw expliquer leen li nga xamante ni si mooy xeetu arnaque bu gars yi di utiliser ngir duñu arnaque. Bip anam ni nga koy jaarale ci plateforme bi di Facebook. Mu nekk benn plateforme boo xamante ni si man personnellement dama nañ yàgg wax que ni amul sécurité, te ñu bari si sénégalais ñu ngi koy utiliser te ñu ngi leen ci arnaque. Ñii dañuy pirater seen compte, ñii ñu ngi leen ci def leneen ak leneen. Mu nekk benn xeetu arnaque boo xamante ni si jamono ji gis nañ ko ni mi ngi commencé law nànk-nànk. Te balaa mu sori nag il faut ñu def ci alerte ci ñi nga xamante ni si mooy suñuy abonné ak ñi nga xamante ni si ñoo ñuy seetaan. Yow mi nga xamante ni si yow aussi da ngay utiliser Facebook, vidéo pour yow la. Te tamit dama bëgg nga seetaan vidéo ba mu jeex te aussi nga partagé ko. Def ko te ñawteef yooyu ñu ngi utiliser xeet boobu di ko defee comme façon bi ma la bëgg a wax. Maanaam yow mi nga xamante ni si yaa utiliser Facebook comme par exemple man Aliou. Dama utiliser Facebook ma dugg ci benn page boo xamante ni page boobu borom mi ngi tudd par exemple Fallou. Ma dugg ci page Fallou par exemple ma jël numéro téléphone Fallou dugg ci ay AMM. Léegi bu ko defee su ma duggee ci biir ay AMM su ma jëlee seen numéro de téléphone jël seen numéro de téléphone jël seen tur ak seen sant. Maanaam foofu récupéré naa seen données personnelles. Léegi su ma leen woo man en tant que Aliou man maay arnaqueur par exemple. En tant que man Aliou damay jël li nga xamante mooy données personnelles Fallou. Comme si que damay présenté wu comme Fallou. Léegi su ma wooyee AMM mu leen Aliou war man la Fallou. Fe alors que c' est pas Fallou c' est Aliou. Léegi bu fekkee yow mi ngi woo Fallou nga xam dama naan exactement man la Fallou. Aussi am na ñoo xamante ni nag ci ñenn si sénégalais yi dañoo gaaw a gëm nit. Léegi bu ko defee nga daal di koy voilà am confiance ci moom bu ko defee sinon mun na la àbb xaalis nga jox ko daal di ñàkk. Te alors que lenn rek moo tax ñoom ñu def loolu mooy nen lañ ciblé. Nen lañ ciblé yow mi nga xamante ni si da ngaa jël sa numéro de téléphone partagé ko partout ci li nga xamante mooy Facebook bi. Yow mi jël sa numéro de téléphone yàggu naa kay wax sama vidéo yi passé numéro de téléphone données personnelles la. En tant que rek yaa ngi koy jël di ko basaarde ci li nga xam ne mooy si réseau yi lu ne mun na la cee dal lu ne. yéen ñi nga xamante ni si nag yéen a utiliser Facebook di leen bàyyiloo xel leen seen numéro de téléphone ak seen email yoo xamante ni dangeen koy utiliser personnellement bu leen di ko basaarde noonu ci internet bi. Parce que internet bi dafa nekk loo xamante ni si netul. Ku nekk si ñun mën ngaa daan ci piège yoo xamante ni si mën nga ko bañ a xam. Comme ni ngeen ko gisee noonu ci image boobu témoignage mi ngi noonu. Femme bi comme genre nax yi nañ ko nax juste femme bi ku ko nax ci Facebook la jëlee li nga xamante ni si mooy numéro daal di koy door lu toll ci ay 1 million et quelques. Mu ngi noonu ngeen seen ci écran bi. Xam naa nag ci vidéo tey bi nag fii laa fasiyene di set a génn. Te aussi di leen fàttali leen aussi te di leen jégalu leen ci gëdd def vidéo bi. Di leen jox tamit kon dig di la ci beneen vidéo. Jaa ngeen jëf.